سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله mbok ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkel di leen dalal ci koor gi di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu nangul ñu nangul leen ñi ngi won di waxtane ba legi xew xew yonent yalla Musa xew xew bi buñ ko setlo dinañ gis bu baax xereñu ko yalla subhanahu wa ta'ala ndax buñu xolé ni yalla jaarale Musa alayhi salam ba diko jox mission bi fi mu mujjé moy sam ay xar préparer ko ci sam ak orienter ay doomu adama suñu borom subhanahu wa ta'ala yobbu Musa mu dem Madiana nek fa lu mat fukki at di sam ay gatt fondé fa famem ba am ben togu bo xamni experience aduna togu nako ko mu am maturité am ak ñor gu nek ci mom ak dal gu nek ci mom ndax bo gisé amna lu mu juñon yalla bi ko yalla de yebal daf né wa yadhiqu sadri waxna né wala yantiq wala yantaliqu lisani fa arsil ila harun don na am lu mi jambat suñu borom bi ko yalla joxe mission bi ci ne deunam da fay fasu lolou mën am ñaari deggen ben bi moy yadhiqu sadri wala yantaliqu lisani moy xeyna lamiñam ni mu faso ba muñ ta wax lolou day indi ben xat xat ci xolam ci lim bëgg wax niñu ko comprendre moy tax lele nga gis nit ko xamne waxam leerul day xawa gawa xeyna am xat xatu xol ndax le fek muy bëgg wax dara te niñu duñ comprendre limi wax lolou mom lañ waxon ci tek bimu tegon safara ba ci lamiñ ba té xeyna sax amna ñu ci wax né xeyna xew xew bobu ak netalé gog wërul waye xam nga bu féké dañuy jàngat lu melné xew xew yonent yalla Musa do ko mëna jàngat ni nga doon jàngaté tay lu melné jaar jaaru yonent bi alayhi salatu wassalam yonent yalla Muhammad alayhi salatu wassalam ndax xew xew yoyu lu yagg la té li nga xamanteni mom lañ ci am ci ay netalé yu wër jogé ci yonent bi mathalan alayhi salatu wassalam mu netalé ko ci niko alquran netalé bari wul ci lo xamné lu ñuy amal ay cyallalé yu wër la waye luñ ci sukkandiku lu ci bari moy lo xamne dañ koy jëlé ci téré yi borom xam yi ñu jëlé ko ci as-salafu salih jëlé ko ci sahaba yi jëlé ko ci tabi'in yi ci niñ tafsiré ayat yi nga xamne ñom ñoo nekk ci xew xew lu melni suratu taha ak la ci dess li nekk ci suratul qasas wala li nga xamanteni mo nekk suratu shu'ara lolu ci ngay mëna sukkandiku ngir xeyna netali xew xew bi té xew xew yu mel non xeyna nekul trop lo xamne borom xam xam dañ ci taral degeural ko ci ne faaw mu am tektal am sanad bo xamne bu weer la nga soko saxal demewul non way la bu fekkon lol lañ ci set lu bari ci xew xew yu doko meuna netali te xamnañ ni ay atté aju ci amul lu ci aju ci suñu walu diine wala walu pass pass bo lo xamne da fay waral ñu am ci taxaway bu mel non lol motax kon xew xew yu mel non ak oyfal meuna ci am ci dañ koy jangate waye bi nga xamanteni waxna lolou kon lañ ci nam moy wala yantaliqu lisani moy dafa am rapport ak wayadhiqu sadri moy lamiñu faso yi ak deun bi nga xamni da fay gawa xat benen bi ci dess moy ne lolou xeyna naturam la won tabi'am la won te lolou moy feñ ci dor bi mu doron egyptien bi ba mu fatu ci ay loxom lolou xeyna amna lu muy junju boromam subhanahu wa ta'ala ci ñak am ak dal ak maîtrise ci bopam ci xeyna nit ki buñ ko provoquer provocation rek am lu fat ci deñum ak lu xat ci deñum lolu mu koy ragal mu nek galankor muy ñaan yalla subhanahu wa ta'ala motax fele mo waxon rabbi shrah li sadri lolu waxat fe ne wayadhiqu sadri kon soxla won na fofu am ben xeyna yaatu deñ gu nek ci mom lolu yalla préparé nako lolu umpul suñu borom subhanahu wa ta'ala ci jamam bi li Musa alayhi salam lol mo botax bok na ci jaar jaar yi ko yalla jaarale Musa mo lako ay gatt lolou dafa am lumuy toj ci xol benen bi ci dess moy mu jox ko njabot jox ko soxna nga xamne amna lu bari lu mu lacc ci patience am lu bari lu mu lacc ci meuna muñ am lu bari lu mu lacc ci compréhension lolou yep yalla mu ko ci tagat bobu ci mission bi nga xamne mom lako suñu borom di waja jox ba nga xamanteni bi matalna li yalla wax ne fala ma qada Musa al ajala bi nga xamanteni matalna ajal bi nga xamanteni bi mom la waxone ne ayyamal ajalaini qadaytu fala udwana alayya kon Musa matal na ben ci ñaari ajal yi moy ñaari app yi ko gor gi joxone ne ko ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta 'ashran fa min 'indik moy dama lay may sama kenn sama domi waye nak condition bi moy di nga ma ligeyal waxuko sax rek di ma samal di nga ma ligeyal jurom ñetti at bu fekke matal nga ko fuk lolu mom yow ya ci choix ya koy tan ya choisir kon lo xamanteni da ko ko tan lo won mu xol li wer gëna deug ci wax borom xam ni te moy li Abdullah ibn Abbas dogu wax ko moy ne Musa alayhi salam buñ la laaje ban ci ñaari
app yi la def neel ba ca gëna mat ba ca gëna mat te moy fukelu fukki ati Moussa waxon ne ayyamal ajalayni qadaytu fala udwana alayya loolu la waxante won moy ne bum ci def rek amul lenn lo xamni mën nañ ko ko ci topé waye bu fukk ba la matal bim fa defé kon fukki at taxata bax na fa njabot ginaaw bi ci lako yalla subhanahu wa ta'ala xirtal ci mu delu wat ci njabotam moy ci famem delu wat ci ndayam delu wat ci magam ñaari magam yi wax magam bu jigen di maryam ak magam bu jigen bi harun kon bëggona delu wat waye delu bi ci ban anam lay amé li bien ci borom xam xam wax moy Moussa dafa bëggona delu wat ndank ci ak nebeutu ak laqatu ba duggu Égypte némé ko njabotam gisanté ak ay mbokam xeyna gennat ndax nam na len lu mat fukki at gisanté wul ak ñom loolu mo nekkon djublu wayam ndax li tax moy né xamna ni xeyna amna lu mu fa def lo xamanteni bu fa dello so moytul dina mën nañ ko tek ay daan moy ray bi mu rayon kenn ci ñom ci loolu la Moussa daldi jël njabotam motax yalla né sara bi ahlihi wala wasara bi ahlihi Moussa daldi jël njabotam njabotam gogou nenañ soxnam kep la won ak gatte yi nga xamne jot nako fa dajale am ko fa ndax gorom moko ko joxon mu koy muy ay gattam yo xamanteni ñu ko doon jele ci gatte yi mu daan sam mu dal liko yobale ñen ne andon na timit ak ben xale bo xamne moko doon ligéeyal am ñu na timit amon na njabot ci soxna si nga xamne mom lako gor gi mayon lu ci mëna am jël na njabotam daldi jugge sham wara jëm Égypte deku ci yoon yu duggu ci all bi ba suñu borom def genn guddii mu nek guddi go xamne guddi gu lendam la guddi go xamne guddi gu sedd te itam nenañ da don taw bim deme ba dal fenn mom ak njabotam ngir warfa fanan ba beut set ñu xey tegu wat ci yoon wi Moussa bëggat jafal safara wo xamne mom lañuy nito mënu ko jafal ñenañ ci ñom dañuy wax ne dafa reeron ci all bi mënatul won orienté wu pour xam fim jëm ci la suñu borom subhanahu wa ta'ala dal di koy wan moy li wax ne anasa min janib at-tur nara yalla won ko ci boru montagne ba yalla won ko fa tak tak buy tak Moussa sen ko dal di wax njabotam de len umkuthu inni anasu naran te lol moy limu wax ne su deme la'ali dafa wax ñaari mbir la wax la'ali atikum minha bi khabar aw jadhwatin min an-nar la'allakum tastarun moy ne imma mu dem fa jele fa khibar bo xamni dina ko meuna tete ci yoon wi moy limu waxone ajidu 'ala an-nari huda bu ko defee bu fa demee mën na fa am yoon bo xamanteni dina ko orienter wala mu indi ab juñu safara bu ko defee bu ñewé buñu jafalé njabotam mëna jaaru la'allakum tastalun bu ko defee ñu mëna jaaru ndax dafa seddon loolu borom mo xamni istinas biñ ci def moy ne fiñ nekkon jamono joju dafa seddon loolu yep di mbir suñu borom di ciobarem mu dajalé affaire yu bari élément yu bari ngir xettal Moussa ci mu baye njabotam ci beurep ba dem lu ay timi ci déggé sens de responsabilité mom moy kilifa gi mom mo yor njabotam kon bu fekké dem na ba nek ci situation bo xamné bu metti la ciono bi ci nek mom moko wara yanu motax mu wax njabotam ñom ñu dal tok baye len ci beurep dal di juk duggu ci all bi xoss dem ci lo xamanteni fam doon dem worul waye jël na risque dem ngir mëna tek njabotam ci condition yo xamanteni yu bax la bim demé itam gisufa kenn dafa dem ba ag bimu aggé ci montagne bi mu gis né aw xur mo fa nek wo xamanteni bi ci wetu ndey jor montagne bi amna garab gu fa nek ci côté bobu la doon seen safara ci ci côté nord bi bi Moussa séné lolu daldi waxu jëm ci yaakar né limi wër moy safara simi wër mom la fay fek bim ñewé ba ci xur wi war ko traverser jëm ci bor montagne ba ndax suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa ne falamma ataha nudiya ya Moussa falamuna falamma ataha nudiya min shatil wadi al-aymani min al-buqati al-mubarakah moy bim ñewé ba ci xur wi ci pegg xur wa ci côté ndey jor le jëme ci bet ganar moy ci côté nord bi ci wetu montagne bi montagne bi mi ngi tudon towa mu daldi jëm ci garab ga yakane dina fa fekk safara bim ñewé ba aksi yalla subhanahu wa ta'ala ñu daldi koy wo kaddu gi ko def nako inni ana rabbuk ki nga xamanteni bi mom moy wax ak yow moy sa borom mu jëfëndiko baatu rabb
moy borom bi nga xamanteni mo la sak borom bi nga xamanteni bi mom mo la amal sa borom bobu mom moy wax ak yow muy deg kaddu borom bi subhanahu wa ta'ala muy jip di genné ci garab gi di ñew ci mom waye nekul ne yalla mi doon wax ak mom dafa nek ci garab gi wala jëmmé garab gi ci bopam mom moy wax ak mom mais suñu borom moy wax ak mom ndax suñu borom rek mo am sañ sañu ne inni ana allahu la ilaha illa ana yalla rek mo am sañ sañu wax lolu fa'budni wa aqimi ssalata li dhikri yalla mo am sañ sañu wax jaamam ne ko man la yalla amul kenn wala lenn luñ wara jaamu ci deug lu dul man kon na ngay taxawal julli ngir di mako fateliko wala na ngay taxawal julli sa bu fekenteni fateliko ngam sa bo fateliko lola kon la degge ci garab ga yalla subhanahu wa ta'ala xamal ko bopam lata sax mu koy wax dara te lolou moy li jitu moy mu melni ben genre presentation bo xamni yalla def nako ci digantem ak Musa waye tamit pour dalal ko pour mu xamni limi deg muy wax du jinne du shaytané du lenen waye suñu borom subhanahu wa ta'ala mom moko nam ma jox ben mission yalla moy wax ak mom motax yalla subhanahu wa ta'ala defal ko presentation bi te bi yalla diko defal presentation bi ci ñaar mbir la ko jaar bu ñëk bi moy rububiyyatullah subhanahu wa ta'ala moy mom gi yalla mom jamni yef gi yalla yef jamni sak len defal len lepp lu ñu am ge benen bi ci dess moy aq ji nga xamni mom la yalla am ci jamni te mi ngi teggu ci bu ñi bi jitu te bobu moy inni ana allahu la ilaha illa ana fofu yalla bi mi wax ci bopam jëfëndiko wul sax ñun jëm daan faral di wax inna nahnu nazzalna dhikra ñun joju mu ran wax naan ñun ñoy def ñun ñoy def jëfëndiko wuko ndax wétal gi nga xamné subhanahu wa ta'ala wétal nako bopam dafa bëggul lén lu koy xajamal lén lu koy xajamal ci xel yi ki mi waxal ak ci xel képp koy dégg motax mune inni ana allah motax mu waxat timit fenen fi né inni ana allah rabbul alamin inni ana allah ana mu jëfëndiko inni né ana né mom képp mom yalla moy ki nga xamanteni bi moy rabbul alamin moy ki sak jamni sak mbindef yépp lolou motax kon mune fa'budni nang ma jaamu mom yalla nang ko jaam moy nang ko wetal wa aqimis salata li dhikri da ngay julil sa borom ngir fateliko ko yalla ndax julil day nek fateliko gu jambi di fateliko di tewlu boromam subhanahu wa ta'ala ci julli gi lol moy djublu waye julli kon yalla subhanahu wa ta'ala préparer Musa fofu spirituellement moy ci walu ruham ci walu bakanam yalla dal di jital ci mom tawhid jital ci mom lien bi wara am bu deugar ci digantem ak yalla te lolou mom moy li jitu ci mom moy préparation bi ak force bi wara jitu ci mom motax ñu waxon ne biko yalla formé biko yalla préparé ci walu jëmum ak walu katanam ba paré da ko yobbu wat madina préparé ko ci walu xélam préparé ko ci walu maturité ak ñoram ba mëna am ak dal mëna am ak dékku ak muñ ku tax mu mëna atane mission biko yalla di jox ndax ku yalla yabal ci nit ñi nga ñew war leena tété jël leen ci reer yobul leen ci njub rawati na banu israël naam mission bi ci firawna la jëm mais banu israël yi nga xamne war na leena jël ci loxo firawna xet wu deugar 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 bop lañ té loolu dina feñ ginnaw bi leen Moussa jéggi leen ndox mi ba yalla mussal leen ci firawna ginnaw bi choona bu ne tek nañ ko Moussa fitna bu ne tek nañ ko ko alayhi salam waye gis nga dal gi mu ci andalon ak muñ gi mu andalon ba suñu borom subhanahu wa ta'ala ba suñu yonante alayhi salatu wassalam ben bis ñu lor ko ci luñ ko wax lu ko naqari ci lim daan def ci digënte nit ñi nit wax ko ci lu mu ko ci warta wax xelam delu ci Musa mu ne yalna yalla yërem sama mbokk Musa alayhi salam lor nañ ko loraangi upp yu ñu ma def waye mu muñ ndax nit ñi da am luñ ko daan tuumal diko ko ayibal ci walu yaramam motax yalla ne ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina adaw musa fabarra'ahu allah mimma qalu wa kana 'inda allah wajihan yalla tere julit ni ñuy jëflante ak seen yonent ni nga xamne non la banu israël doon jëflante ak musa ba diko lor diko tuumal ci walu yaramam lo xamne ab ayib la ba yalla subhanahu wa ta'ala weddil ko lolu ni ko ko yalla weddile moy dafa nekkon di sangu ben bis jël yereem wekk ko ci aw doj wa daw ak yere ya mu daldi top ci daj wa jël yett ba top ko diko daxé pour jël ay yereem ci la banu israël gis yaramam xamné ndakati lañ ko doon waxal dara amu ci té mom ko amone cër la fa yalla mom Moussa kon nga gis préparation bobu ko yalla préparé ginnaw bi mujju bi nga xamné nak bobu moy yobbal bi moy bi nga xamné nak moy bu mujju bi moy bi nga xamné ci walu bakanam la ci walu xolam la
bobu digantem ak yalla la yoonu nit newu ci moy leer gi ko yalla jox bobu li ci jitu moy tawhid ndax tawhid moy fondement wu diine nit ko amul tawhid mëno am diine nit ko amul tawhid mëno ligéeyal diine nit ko xamul yalla wéetalul yalla fonkul yalla wégul yalla magalul yalla munta ligéeyal yalla subhanahu wa ta'ala ndax lolu moy base jëflante ak yalla lolu moy akku yalla ci jamni motax yalla subhanahu wa ta'ala yonent bu musa yabal cieur bobu ak mbir momu daf koy leral ci yow bamou leral leral lako yow bamou leral wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk moy yalla wahyu na la yow comme niko wahyu won ci bepp yonent bu jitu kenn ku ci nek lan la yalla wahyu lila yalla wax moy la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min khasirin kenn ku ci nek ci yonent yoyu du rek yonent bi ay sirasam lako yalla wax ndax yonent yi jitu yalla waxulen ne len muhammad alayhi salam bu bokale won yalla dina mabbe jefam yalla namu ci lolou la in ashrakta kaf joju kaful khitab la bo xamanteni dafa jëm ci yonent yep moy kenn ku nek yalla wax na la lolou ne la bu fekke def na bokale yalla dina mabbe ay jefam te dina bok ci ñi perte kon yonent bu nek yalla wu leral na la lolou jël ak yow engagement bop ba nopi nak jox la ko mu nek ap sas di lum la yoni ne la demal nga wax ko nit ñi demal nga wo ci nit ñi kon lool motax yalla jital lool ci Moussa ci li nga xamni mom la ko ñëk wax laata yenen firnde yi nga xamanteni ci lu nit di gis la ci bëtam muy degeural xolam laata lool di ñëw xam xam bi jiddu ci mom ba nopi kon ñu taxaw fofu ba suñu jotaay bi di ñëw والله أعلم والسلام عليكم ورحمة الله شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى